olof ndjay wala waxal yoy mo don wax nan aduna da gout tank xana kon da li lay sok eh han lola ba nga xam tu leer nañ ko do nga tok sa keur gu seddu guuy nan sa do xam seddu guuy tek sa atay di wax lola neex ay lu metti yagout ak lu metti ngour lay dara olof ndjay yaw eh. Oh, aujourd'hui, aujourd'hui.